waaw sama sëriñ li nga wax mooy téeméeri dëgg de. xool nga ki ñuy wax Haggaari de lu mu wax nee na de atlubu min al muwatinina adama nashrin aw musharakati ay tawsiqatin wa suwarin li amakini suquti asawariq wal istidafat. lu tax duñ ko def? kenn ci porte-parole li soldat yi moo wax ne maa ngi sàkku ci mboolem ñi nga xam ne ay nation ay ci Israël lañ bokk, ci xeetu Israël lañ bokk, bomb yi fi mu doon dal bu ñu ko télévisé, bu ñu ko tasaare, bu ñu ko jokk jolaate lenn lu bokk ci fi ñu doon bombardé daal ak palaas ya bu ko kenn photo, bu ko kenn génne, bu ko kenn tas. waaw góor loolu baax na. mbër mu ñu dóor kurfañ muy dem ardonné bu kenn foto sama kanam, xam na ne bët ba toj na mbaa bëñ ba damm na. loolu la. sama sëriñ ñi ay jàmbaar lañu de. Israël kay dañoo ñime de. ak kañoo ñime buñ tiitee dañuy saw seen tiba yi buñ tiitee même soldats yi dañ leen di ngemb ak i kuus sax ñuy door a sol seen yére. israélien yahud dafa ñime de. laay ak kañoo jàmbaare ku ci tiit daal moom fa nga taxaw rek ngay taxaw saw si yére ba mu tooy xip